salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu suñu xalifa suñu yaakaar ci àddina borom xam-xam bu mag boobu muy Cheikh Mouhamed El Mahi Ibrahima Niass mi nga xam ne tey moo taxawee suñu baay nekk suñu sëriñ nekk suñu kilifa ñu nekk ay taalibeem nekk ay jaamam nekk ay mbaamam ndax ci moom rek lañ yaakaar suñu lépp ci kaw àddina. kon ñu ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi te may ko wér ci barke rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. beneen yëf bi ci nekk mooy am na loo xam ne moom wax dëgg yàlla maa ko moomal sama bopp muy sama kilifa muy Cheikh Mouhamed El Mahi. ni ngeen respecté yeneen kilifa yi ni ngeen fay demee ak ni ngeen fay toogee maa ngi ñaan sama mbokk yi muy patriote muy pouvoir muy kummanti doon soo leen demetee dee leen xool ni ngeen di toogee ak li ngeen warta def ci yeneen kër yi ngeen wane yar googu tamit ba bu leen ko def ci kanamu suñ kilifa muy Cheikh Mahi ndax kilifa la te moo représenté Mawlana Cheikh Ibrahim te moo nekk ci àddina bi yëpp foo tourné di nga xam ne Cheikh Ibrahim mooy sëriñu sëriñ si ci kaw àddina kon nag nañ ko respecté te jox ko cër googu maa ngi leen koy waxaat foofu laa am pour wax leen ci sama wàllu kilifa. beneen bi nag mooy ñun beneen bi mooy kenn ku nekk am nga sa liberté ci àddina am nga sa liberté ci wax am nga sa liberté ci gis-gis gis-gis gi mooy lan mooy fii ñu nekk muy Sénégal waaye fañ nekk mooy Medina Baye ndax gis naa ku ci nekk am nga sañ-sañ défendre sa leader waaye suñuy wax nañuy waxante dëgg te xam liy dëgg tamit ñu koy wax parce que dégg naa ci ay waxtaan Macky Sall musta bëgg Medina Baye musu leen a bëgg nawloowu leen sax ba leen di bëgg barke Cheikh Ibrahima Niass te li may wax nii ku teg kaamin ma waat ko nañ leen waxante dëgg buñ naxantee buñ xool suñuy intérêt bopp ñi ciy wax déedéet buñ xool suñu intérêt bopp buñ xool ne dañuy bëgg dara wala ñu bëgg suñ poche yi fees wala ñu bëgg ñu far ñu dara wala ñu teg ñu fenn pour muy neex ba duñ ñemee wax dëgg non non Macky musta bëgg Medina wax leen ma benn feetu Medina Baye boo xam ne Macky musu na cee ñëw amut du gàmm du ziyaara du lenn loo xam ne lépp lu muy ñëw Medina rek ñëwul spécial pour Medina day ñëw am programme Kaolack moo ko fay tax a jaar wala muy jàll fenn mu tax fa faa jaar nañ leen waxante dëgg fàtte yàggul Cheikh Ahmed Tidiane Niass al Khalifa mu ngi nii wax leen ma ndax Macky jàll si na ko nañ leen waxante dëgg wax leen dëgg ndax dafa ñëw jaalis ko dafa ñëw ci dëj bi ñëwu ci Fatimatu Zahra taawu Cheikh Ibrahima Niass kasaalika mu ngi noonu ndax dafa ñëw jaali si leen kon li ñuy toogee di wax Macky man maa défier ñëpp Macky musta defal Medina Baye man maa défier képp ku mën a taxaw ne Macky dimbale na Kër Baye defalal leen dara ñu wax ko muy kër gan ak muy lu mënti doon kër gan ñun ñoo ko tabax bu leen fàtte ne suñ xaalis la ñun dañoo dajale addiya ci jumaa ji mooy ziyaare Baye Niass ñu yëkkati xaalis boobu commencé ci liggéey bi ak leneen luñ dajale woon liggéey bi dem ba ci finition Macky ñëw àggale ñu finition boobu jërëjëf monsieur le président ci li nga def noonu finition nga ñu defal waaye tabaxaloo ñu da nga fekk finition bi nga ñëw dugal ci sa loxo aéroport bi projet la woon boo xam ne Sénégal yëpp la Souleymane Ndiaye moomu di oote na taalibe Baye la ku gàtt kooku moom lañ joxoon wàllu liggéeyu aéroport yi muy bu Ziguinchor bi ñu ngi koy kii muy beneen ak beneen muy bu Kaolack bi muy fépp projet la woon buñ koy def waaye kër Cheikh Ibrahima Niass taxul ñu koy defar nañ waxante dëgg te aéroport baa ngi ne la ba léegi kenn defaru ko bañ ko daanee noonu dañ ko miire rek lañ ci def depuis kañ kon nañ bàyyi di tagg Macky Sall président di wax gis nga
wallahi jàppaluma ko dara duma noonam duma lennam parce que suy njukkal di am moom moo may njukkal ndax man maa ko liggéeyal yaa ngi dégg mais amoon yaakaar ci moom yaakaar ne koo xam ne la day taxaw defar Kaolack yaakaar ne koo xam ne la dafay ñëw taxawee ñu ñun ndaw Kaolack yëpp defal ñu dara mais ñu toog gisuñ dara ci moom ñu mën a taxaw fii naan ni ay màkkeek màkki nii màkki na stop nañ taxaw waay te wax dëgg waay Médina Baye bëri na fa jeunes yi kenn màkki balaa ngaa xam ñuy wax ñëpp nañ oote seen mbooloo ñoom ñëpp nañ booloo ñu lay défendre foofu yëpp maa ngi défier ne leen nañ booloo ñoom ñëpp oo seen mbooloo nga xool ndax di nga gis kenn ci ñoom amut ñetti nit wala ñeenti nit te liñ lay wax dara du ci dëgg man MC Niass man maa la ko wax man su may ànd ak ni damay ànd ci dëgg su may wax damay wax ci dëgg gis nga su may wax ci kaw laay wax damay yuuxu parce que dëgg jooju mooy nekk sama xol di génn ñëpp ñuy wax foofu billaahi wallahi tallaahi amuñ benn nit bu leen topp benn nit bu leen topp ku leen di dégg na ku ci nekk oote ñoom ñëpp suñ dajaloo laa la wax nañ nekk téeméeri nit ñu oo seen mbooloo mi suñ ñëwoon laa la wax duñ mat juróom fukki nit 50 personnes mënuñ koo am te muy dëgg kon lu ma bëgg ñun Médina Baye ci lu ñu xamee woon ci xam-xam jàng àddina ñëpp a ñu respecté woon teg ñu ci yoon boo xam ni amoon nañ suñu complexe parce que dañ doon wax ne waa Médina Baye xamuñ lu dul zikkar waxu yàlla ci loolu lañ ñu xamee woon mais bañ duggee ci politique bi di tappale commencé mel neneen léegi la nit ñi commencé yëpp te loolu ñun ñoo ko teg suñu bopp te waruñ koo teg suñu bopp arrêté leen ngir xaalis fajul dara nit da ngay diiñ yàlla ba mu lay sàkk teg la ci kaw suuf moom jaamam lu ko neex lay jox ci jaamam bi su ko neexee mu jox la su ko neexee mu xañ la te lim la wan yëpp ci xañ geeg ci jox bi yow mu war a am ci àddina nañ bàyyi di ragal Macky Sall loo xam ne du dëgg nañ ko bàyyi di ko wax ci Médina ku ci bëgg a nekk ambassadeur ku ci bëgg a nekk consul ku ci bëgg a nekk dara dem leen Mon Ndiaye di leen nax rek di jëriñu ci yéen ñun war nañoo taxaw di xool Mon Ndiaye Rahma mii jël suufum ko Mawlana Cheikh Ibrahima Niass def ko ci turam loo xam ne suufu Baay la mu jël ko def ko ci turam ñuy wax mu naan promoteur la pour mu am financement il faut mu def ko ci turam nangam ba nga xamee ne mënoo koo am yow promoteur nga boo xam ne mënoo koo liggéeyal sa bopp nga bàyyi ko fi ñu seet ñeneen duñ ay dof yéen a ngi gis loolu war koo kaas mënoo leen koo kaas parce que li tax mënoo leen koo kaas mooy ñaar fukki yu ñëw ci yéen ay 200 000 yi ay 100 000 yi moo leen doy ngeen di jënd seen dignité nga xam ne seen baay moo wax ne wala seen maam Cheikh Ibrahima Niass ne gis na leen ci àddina bi ngeen nekk ay buuru jamono ku ci soxla ay millions soo tukkee dem am ko right ku ci tukki soxla ay millions soo demee nga am ko ngeen taxaw ab benn triant boo xam ne du dara muy Mon Ndiaye Rahma taxaw ñëw jël suufu kër Cheikh Ibrahima Niass bi taxaw osé yéen ay sëtu Baye Niass wala ay njabootu Baye Niass ñu taxaw di seetaan loolu kaasoo leen loolu kaasoo leen loolu suñu suufu Baye kaasoo leen loolu ngeen taxaw di seetaan di ñëwaat naan waa Macky nii mu ñëw di leen di nax rek ñu ñëw di leen di nax yéen war ngeen a seet caatu Baye Niass bii war ngeen koo xool moom ñu koy topp ba muy daw moom yéen njabootu kër Cheikh Ibrahima Niass ngeen taxaw di tagg Macky Sall yéen war ngeen a taxaw di xool nit ñi di ma sonal di ma utal problème ba ma daw man ci caatu Cheikh Ibrahima sama baay am lu mu liggéey ci àddina bi ma dëkk biir Sénégal nañ waxante dëgg
nañ waxante dëgg ndax loolu yéen war ngeen koo seetaan tey war ngeen a toog di tagg Macky Sall ci loolu yéen ay njabootu Cheikh Ibrahim taxaw di ko tagg moom naan defal nañu ni defal nañu laa ba pare ñi jël caatu Baay Ñas bi topp ko ba mu daw dellu Amérique ci loo xam ne ci ay dëgg rek laa taxaw gis dëgg joteewu ma kenn dëgg laa gis di wax dëgg nañ leen waxante dëgg waaye te bàyyi suñ caaxaan yi nañ bàyyi suñ caaxaan yi nañ bàyyi li ñuy wax te gëmuñ ko ngir alal nañ xam ne ëllëg dañuy dee te bu leen jàpp ne képp ku dee na nga xam ne bés ba ngay dee bés boobu mooy sa mbugal suñ waxee ñu naan waaw nu mu mënti doon ci famille bi maa ci mel nii amul problème parce que man maa nekk bañkat kenn du ma noot ci kaw àddina kenn du ma noot ci kaw àddina loolu dama koy wax kenn du ma noot am naa kilifa nag sama kilifa mooy sama sëriñ Cheikh Mouhamad El Mahi Ibrahima Niass su ma waxee léegi na ma sukkal nga raam wallahi lazim ma raamee ba fu mu bëgg su bëggee yegg sama kaw ma boot ko ndax mooy sama Cheikh Ibrahim te Cheikh Ibrahim Niass rek laa bëgg lu may kaas du dara li may xeex du dara li may xeex yépp pour njëriñu Kaolack la ak njëriñu Medina Baye gi ma dëkk loolu rek laay kaasuma leneen soxlawuma leneen dama bëgg ñu xam suñu bopp xam ñun ñooy ñan xam kan mooy Cheikh Ibrahim ak lim ñu liggéeyal ñu bàyyi di tagg Macky di wax naan Medina Baye lim ñu defal ak lim ñu defal lan la ñu defal na kenn taxaw ne Macky Sall jox nañu ñun njabootu Baye gi lan lañ ko mus a lekkal man de 120 000 lañ ma mus a jox 120 000 yi ma delloo ko papi may ma yaa ngi oote 120 000 lañ ma mus a may 120 000 yi ma delloo ko te moom lañ mayoon njabootu Baye Niass bi yëpp ci gàmm wax ma ban njabootu Baye Niass ku mën a taxaw nañuy bàyyi di diaboliser di wax ne Macky mu ngi indi lii mu ngi indi laa ci Medina Baye mu ngi def daal gisuñ ko man de ci njaboot gi laa bokk gisuma ko bokk musuma koo gis musumaa gis alalu Macky ci njaboot gi laa bokk musumaa gis alalu Macky barke Cheikh Ibrahima Niass kon lan la ñu defal nañ arrêté sañ delluwaat ci liñ war a dellu mooy lan gëm-gëmu Cheikh Ibrahima Niass ay jàngaleem ca lam ñu tegoon ca daara ja nga xam ne ñun suñ soxlaa luñ gouvernement gis ngeen képp ku àndut ak kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko yow da ngaa bëggut sa réew wala da ngaa bëggut avancement ci sa réew wala da ngaa bëggut sa njaboot parce que lim ñu wax moom ci loolu rek lañ jàpp dafa ñëw taxaw 15 ans di liggéey mu sa lekkal kenn dërëm mu taxaw wax ne mu ngi xaar kenn defiyee ko ñu ne deetawaay mu ne li ñu war a def mooy ànd nawle ak tubaab bi suñ demee bay waxtaan man mu moom sama suuf su ma amee 60 tubaab bi am 40 wala ma am 80 mu am 20 loolu développement la discours yu mu génne wane ne sëriñ si ñu koy diaboliser temps yi di wax sëriñ si yéen seetlu leen ñuy tontu ñëpp lan lañ doon ci kër sëriñ si gis ngeen nañ bàyyi kenn benn nit koo xam ne rek mun ngaa nekk sax doomu sëriñ ci biir sëriñ si fekk yow taalibe yi dégluwuñ la soo demee benn nit dégluwu la day leen bàyyee xel yéen ñun patriotes yi nañuy bàyyi xel ci ñii di wax ni buñ leen déglu tojuñ fenn wallahi lazim tojuñ fenn te mënta neex a neex wala naqari incha allah ba président Sonko du nekk 5e président Sénégal loolu maa ngi leen koy wax dana métti lool ndax dara yombut ci kaw àddina
maa ngi wax ne lim ñu incarné wax ko nañ leen ci jàpp doomu daara yi nañ leen jàpp ñu gëm nañ leen jàpp te incha allah wallahi dana métti waaye mu neex mu naqari Sonko mooy jël réew mi kon loolu laa amoon pour wax maa ngi jégalu ci kàddu yi xam ne naqar moo ma métti rek ndax suñ toogee di tagg Macky Sall di wane ne dafa liggéey ci biir Médina Baye man mii may doomu Médina Baye ñu sonal ma ba ma daw man pare woon naa ci Amérique ñu sonal ma ba ma daw ñëw toog fii làqatu si nëbbatuwuma de damaa daw toog làqatu si carrément nëbbatuwuma ndax man dëgg lañ ma xamee ma daw ñëw làqatu si ndax ki ma sonal mooy président de la république wala ay ñoñam ñoo ma sonal ci dëgg rek dëgg gu ma def ba pare ñu toog seetaan ma man en tant que doomu Cheikh Ibrahima Niass ma daw ñëw làqatu si ñu taxaw di tagg kooku naan nu mu bëggee Médina lim defal Médina lan la defal Médina su defaloon Médina wala bëgg Médina man mii di doomu Médina dina taxaw man sama baay nga xam ne maa Alaaji Abdoulaye Niass dafa jógee ba Jolof ñëw xare biir Saalum ba dëkk fa man danañ ma génne man te Sénégal suñ ko doon séddale tey damay am sama wàll ci maa Alaaji Abdoulaye damay am ci sama wàll ci ki nga xam ne tamit mooy Lat Joor Ngoone Laati Jóob ñaar yooyu seq man war naa mën a daw war naa mën a daw waaye ñu ngi dénk suñ bopp yàlla te yàlla danañu samp waaye dinañ wax du tere li nga xam ne mooy dëgg ak li ñu nekk ak yow du tere danañ la wax dëgg googu amoo yërmande monsieur le président parce que sax xeet yëpp ñun dañ laa jàppale te yàlla rek tax fal la nga tourné jëlaat sa peuple di leen mbugal ci yërmande guñ amoon ci yow kon yow amoo xolu yërmande te loolu lu leer la balaa nga xam ne amoo xolu yërmande liiral sa bàjjan bee mu ngi ci sama Facebook lam doon nettali man ba ma seetaanee loolu ci laa xam ne président ku ko neex mun na laa rey ku ko neex mun na laa rey ku ko neex mun na laa faagaagal ndax sa bàjjan akkan taxaw ne ñëw na ba ci palais bi ñu yëkkati 50 000 di ko jox ci laa xamee ne kii pare na pour rey ñëpp nag waaye ñun tamit ñu lay jox suñu bopp nga pare wax naa la ne la fa ngay mujjee wallahi mujjee gu ñaaw ngay mujjee te nag na nga xam ne bis boo wàccee international bi danañ la àtte américain yaa ngi sa kaw na nga xam ne européen yëpp a ngi sa kaw kon gars yi maa ngi jéggalu du ma guddal di ñaan yàlla defal leen jàmm Sénégal yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp ci barke rasulullah am na ko mën na ko yàlla na ko def kontaan naa bu baax jërëjën jëf maa ngi jéggalu encore di jéggalu samay mbokk taalibe di jéggalu famille bi xam ne mer rek la en tant que doomu Baye Niass caatam ñu ñëw ñu taxaw may gis ñuy tagg Macky Sall naan lii ak lii ak lii ak te loolu dara du ci dëgg kon Macky deful dara ci Médina maa ngi koy defee suñ gisee lenn lu mu fa def rek nañ ma ko wax te nag li ma xam dafa bëri te li ma yore dafa bëri waaw li ma xam dafa bëri li ma yore ci biir Médina nañ def attention loolu laa amoon pour wax salaamaaleykum wa rahmatullah MC Niass la woon